amna jigen yu bax yo xamanteni goor bu bax lañ bëgg topp ñu alal goor soxla ñu alal goor sa mbëggeel kess lañ soxla ci yow bëna na fi mais bu jël sa bop na diko tayalé ki nga xamanteni dañ lay mbaraan parce que dañu rafet ya koy yëg ak seen ay copine te xamuñu xale bu jigen dogu leen seen xaalis la leen toppé manam dañ lay mbaraan bëna na fa tayu la ñu ko ñu yow la ñu waxal tay bu ko jappé dof yow nga tek sa bop dof ak la moy mbaraan ma defini la moy mbaraan bo do ban jappé la mbaraan manam yow dof ga amu xel dañ lay utiliser suis là pour dépanner portefeuille nga lolu moy définition mbaraan légui nak bu do la jappé dof da nangou ko xamane ya ko yek xale bu jigen bi da doon jinni xolal na rafet ba mbindi Beyoncé tu t'en fous soxlo wo lol xam nga ko soxlo ku la bëgg ngir yalla tax ku la bëgg xana xamoo jigen bu lay mbaraan bëpp jigen bu lay mbaraan en général dañuy am seen ko koku la ñuy bëgg koku la ñuy respecter koku la ñuy noppal ñu ko ñaan dara soxlo wu deuluma mais ki nga xamanteni dof lañ la jappé koku la ñuy mbaraan ci kaw nag ku góor ki nangu ko gis nga ñu wax benn affaire dama lay wax quelques termes yoo xamantene en général ñii di mbaraan yooyu lañu gën a utilise feebar ñu ngi hôpital dama war a jënd ordonnance am sama rakk bu góor dafa feebar sama dama war a fay sama luwaaye dañ ñoo waaj a dàq dañ ñoo ndeyale dañ ma tuddee doom xam nga sama téléphone dafa yàqu dama war a fay sama formation maanaam bu laaj yu bëree may ma yu du jeex xamal ñëw mbaraan dañ la jàppee du la ñaan 1 franc il faut que ngeen xam loolu 1 franc du la ko ñaan jigéen may wax ak yéen 1 franc du la ko ñaan dalay noppal mais koo xamante ni may ma yu du jeex nobu la te waroo nangu loolu yow ko góor gi soo xamee ne kii dalay mbaraan libéré ko ko dem uddi koo xamante ni da laa bëgg am na jigéen yu baax yoo xamante ni góor bu baax lañ bëgg topp ñu alal góor soxla ñu alal góor sa mbëggeel kess lañ soxla ci yow bëna na fi mais bu jël sa bopp na diko tayalé ki nga xamante dañ lay mbaraan parce que dañoo rafet yaa koy yëg rafet du dara rafet du douce yëg-yëg moo ëpp solo ko rafet mais ñu bëri lool moo leen di solal taaru jigéen mu muuseen bët ñu leen di utiliser di après sànd leen loolu jamono yi xa